يا مؤمنات مؤمن دكو جاركم النتم لا bal yaak bangam yaa nagam yeddu tuuti moom da ko jar ko man nitam la bal yaak bangam yaa nagam yeddu tuuti moo man taraanga te xam taraanga du jëf lu tuuti ci waaju ko féete moo man taraanga ajaratu soxna moomi kebe mooman taranga te xam taranga du jëf lu tuuti ci waaju ko féete da jàppaas gor taral ko bam liw dootu yëg tàngoor ciy moominaatin bismillah may fataleeti jàmbaar jawoon fii doon jëf diyeete jëfal na yàlla jëfal yonel bi jëfal na Bamba te mas la tuuti taab sëriñ la ko am ngërëm la te am murid la bu yàgg jiite taab sëriñ la ko am ngërëm la te am murid la bu yàgg jiite bëgg publicité ngeen bëgg annonce avant première ngeen am cant bëgg mu siiw màggal jàppale ni Ndiaye Pro barab bii di barabu communication da ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale bu ngeen amee publicité bu ngeen amee ngénte cant ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 bu bëgg liggéey bu liggéey bu tegu ci temps am tali bi gaaw efficace contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg ci liggéey bu set wecc